Mbacke bisimilah Mbacke. ñu ngi ziar baax sëñ bi. ñu ngi ziar. ma de sëñ bi surtout sëñ Abdou Lahad la doomi Cheikh naam sëñ Abdou Lahad la maam benn vidéo yaa ngi sëñ Sidi ko mag sëñ Sidi ma noppalu bu yàggul. maa ko mag yaay magam. maay magam xam nga dëgg kay. yàlla dogal ma am benn vidéo bu ma seetaan waaw. dégg nga am loo ca wax mu am ay njuumte. dëgg la kay. kii sax wax su kii sëñ Moutala woo na ma bañ waxtaan. dëgg la jot naa audio boobu. waaw mel na ni it sëñ am sa woo na la. waaw sëñ am sa waaw. sëñ am sa sëñ danit doon na la jéem a woo daf laa jotut. loolu yëgu ma ko xam naa dinaa ko woo. xam naa da nga ko woo incha allah. sëñ bi de aw naqar dafa mënut a yàgg ci nit. dëgg la. vidéo bi tey laa ko jot du may ndékki mais àggalewu ma sama ndékki. sa numéro yi yeex naa cee jot. maa ngi koy doog a jot nii moo tax ma wala. waaye lenn rek laa bëggoon. njuumte yi ci nekk. ñu leeralaat ko ba mu leer. incha allah. ndax dafa jot. am na audio boo envoyé nag nee nga bu alxamis da nga ko leeral. incha allah waaye alxamis jooju lañ mënut a xaar ñun njabootu Sëñ Abdou Lahad. ndax fa nga ko defee woon am nga droit pour demaat fa pour leeral ko. non foofu nag programme la xam nga foofu moom samedi rek laa fay mën a delluwaat parce que bis bu nekk daa am émission ba mooy programme. matériel baa nga fa rajo yaa nga fa su jaree fay day fay waaye wax dëgg yàlla attaqué nit ci pas-pasam tooñ ko ba noppi di ko xaarloo wax dëgg yàlla loolu ñun mënuñ ko muñ su ko mag ñi mënee mu nit ñun ko ne mënuñu ko muñ Abdou Samad Mbacke